ngir yalla gene len ma ci sey bi budul lol dina jog de gissatuma luy tax man ma sey ci Omar sel la tel Omar ci adina abo c'est fini abo final like I'm done oh done duma sey yalla ci Omar ci adina parce que dama depress abo teglanté nako diko message sama bat sama bat sama bat tontuma man ma bëggone sey bëggatuma sey jappalé len ma parce que instant bi wow sama bob bi day metti mu ngi bëgg toj té dama depress Sénégal dama dama Omar fassé ngir yalla ak yonenti bi ma jox doxi sama lan nga mënon apporter Omaro en tant que jigen bo xamné da fay liggéey daf don yomb ci man waaw daf don yomb ci man parce que man commerce lay def waaw damay jënd di jaaya jëna bagage turki et tout def online business ma ngi amé sama marque bop bi ci obsess sénégalais ñu bari xam nañ ko gambé ni ñepp xam nañ ko okay ma am sama marque bop bi ci obsess ñepp ko xam sénégal yi ma fay jaay bari na ñi ma fay solal bari na gambé aussi waaw donc duma jigen bu ñak ambition like duma jigen bo xamné da fay tok di xaar wala di tanal loxo yaangi liggéey ma ngi liggéey duma jigen bu tanal loxo té am nga kër gambé amna kër amna ñaari kër am sama papa bari na kër gambé la ka jéxaluko ko xam sama papa xamné sama papa dafa bari kër car machallah sama côté yaay sama côté papa kenn namu fa dara man Omar dem na ba ne ko waaw bo bëggé comme mom amul kër waaw mané ko bo bëggé sama papa jox ñu kër hmm ñu dem dëkk gambé mu ne ma waaw lool mën na nek mais faaw ñu dëkk sénégal touti bo bëggé ñu anda dem dëkk gambé mané ko kon baxna lool day gëna yomb très bien a lolé proposé nga ko lolé proposé na ko ko légui ko bëggol sey koku dula wax lolo wax deug néna ko buma ñëwé sénégal Omar bo jappé fi man sétanuma la e yaayam bima waxé ni da nga la ci Omar Villa man ko ma la ci Omar Villa Omar Villa bo bu ko jëlone aussi duma ko sétane bu jappé fi dina japp fi bu féyé li dina féyé li ndax deug la du akuma rek mané dama koy bayé lepp dina ko jappalé ndax lolu la jigen lolu moy important ni jabar ci jëkaram deug la ah ayo ma sénégal waaw man de gis na ben luma xamulone ci yow ke yow sey kat bu mak nga may ndurul parce que yow tamit you were ready manam tu étais prête nga jugé sax Suède ñew Sénégal sey sil Omaro si jaralon na mako très bien dama ko né buma ñewé comme man dama mun maquillage dama mun bop waaw man ay angle yépp dama ko mun ba paré damay jaay ko ci salon waaw hein en attendant ma outalé liggéey ci télé bi deug la yow bo jappé fi ma japp fele yalla ubi wursak bi deug la ah affaire si machallah sawan bawan ben ci am jabot ma li la wax Omar non yow sax yow influenceur nga yow télé dalay soxla yow télé dalay soxla li la parce que man Omar avant may sey ak mom la defone projet bobu sama ben rak bu nek Sénégal xamna limay wax deug la dama newon damay dem Sénégal tok fa pour liguey ci télé bi waaw comme dama yag souhait dama sonu dama bëgg dem noppalu afrique touti duggal sama dom bi mu jang out liguey ci télé bi en attendant may defale sama business très bien wa légui yalla def Omar ñew sama vie mané xaral comme dafa comme jëkkar la day gëna yomb day gëna yomb bëkk am ñuma fa tek waaw may liguey télé mom bu jappé fi ma japp fa bu fée li man ma fék lé comme mom mi ngi ci showbiz bi waaw comme mom mi ngi ci showbiz bi mi ngi ci télé bi lool du won jafé tay wax ñepp xam nañ la ñu bëri dañ lay suivre waaw légui la li balay laaj moy sama liguey télé du doon jafé ci man parce que man amna contact bobu Sénégal car machallah très bien légui li malay laaj nan nga Omaro mëna def lan la Omaro mëna def bu fekk ba ngeen djubo segam djubo dina mo lay yow ñaan baat rek nga gis bu mu nek ni kuy ma wax la deug waaw gissatuma luy tax man ma seeti Omar seel la til Omar ci adina abo c'est fini abo final like I'm done oh done duma seyela ci Omar ci adina parce que dama depress Omar nakhru aduna la ma tek awma luma ne damay tedd sama ke dama koy joy chaque jour sama dom bi diko gis I'm done abo tout def dara ci adina bu mu amayone ay milliards sax beuguma ah lolou dafa leer mom sama papa mu koy wo de barki demba ba legi Omar nangou djel abo teglanté nako diko message sama bat tontuma legi yow sa papa lan la koy wowe pour défar wala pour wax ko bo mënul yor xalé bi may ko batam sama papa bama ko wowe wax ko déjà sama papa ni dafa joggé gamé dem kawlak suñu mbokk waw sama baaji ni ñepp ma wo waxal ma bayil ba nga ñew seyal ni mané man ma xam lu ma metti
bañ mako wéxé dama ko nangou waw suba jotati oma defati benen muy barki demba mu defat demba sama ma woyé sama papa joyne ko man ma len présenter Omar hmm man ma bëggon na sey bëggatuma sey jappalé len ma parce que instant bi waw sama bop bi day metti mu ngi bëgg toj et dama dépress waw moy da nga am ay dépress munatuma jog sama kawlal voilà munatuma jog sama kawlal damay tedd 24h sur 24 munuma sangu munuma sang sama dom munuma solo kuma xam xamé man dama bëgg adina dama yewu sama gommage yobu sama dom mu jang lepp ma def ko mais munatuma ko ndax dépression ak joy nahar munatuma sama bop dara ngir yalla gënal len ma ci sey bi budul lo dina jog té ma joy sama papa.